xibaar yi ñu tënk ko àndi ci ak Ibou Diouf. Ibu xibaar yi dañ koy tàmbale ak rapport Cour des comptes moom nag nee na am na ay rëq-rëq ci ni ñu yoree woon koppar gi ñu fi tegoon ngir mbas mi xeex ko fi ci réew mi. exactement soxna Naata loolee gannaaw ab liggéey boo xamante ne waa Cour des comptes ñoo ko amal rek jëmale ko ci nu ñu doon jëfandikoo koppar boobu ñu jàppoon ne rek waroon nañ ko mën a jagleel askan yi ngir ñu jàppale leen ci xeex lii di Covid 19. ci ñooñu nag bu weesoo lu toll ci juróomi ministère yoo xamante ne jamono ji ñu ngi tudd seeni dage ci luubal yooyee am na rek lu toll ci ñetti agence de voyage ñoo xam ne dañu jàpp ne gagné nañ lu toll ci fukki marché ak juróom-ñaar loolu nag buñ ko xayma toll na ci fukki milliards ak juróom ci suñu xaalis loolu nag ndoom la ñu jot a nemeeku rek ak yeneen xeetu luubal yoo xamante ne moom lañ dëxëñ ci boobu le rapport Cour des comptes nag leneen lim ci ñaawlu mooy kër yi liggéeykaay yi nga xamante ne jot nañ leen jox marché yooyu ci domaine d'activité dëppwul dara ak lu jege mbiru santé wala mbiru social ba tax na rek ñu ne loolee dafa fës lool ci wàllu luubal. ñu dem ci assemblée nationale nag wax rek ci xiro ngaayo biñ fa demeekoon fan yi ñu génne ñaari député yi di honorable Massata Samb ak Mamadou Niang gannaaw rek bu ñu amee ay jafe-jafe seen digganteeg honorable député Amy Ndiaye di maire de Gniby ba tax ñu xawoon ko fitnaal loolu nag nee nañ démb ñu ngi woon ba ministre bi di Amadou Ba premier ministre bi di def politique déclaration de politique générale ñu ngi fa woon waaye nag fa lañ bàyyee ko rek dem fi nga xamante ne mooy direction des investigations criminelles biñ fay jógee nag la ñu dellu seen kër waaye tey dañ leen convoqué fi nga xamante ne mooy dikk bu fukki waxtu jotee rek ci fàttali rek ñaari député yooyu ñoo amoon jafe-jafe seen diggante ak soxna si di Amy Ndiaye ñu wax rek ci politique déclaration de politique générale bi premier ministre Amadou Ba doon amal démb ñu ne ñëwaat na ci ay question yu bëri rawatina lu aju ci wàllu kaaraange bor bi nga xamante ne Sénégal amal na ko yeneen institution bi waaye leneen li gënoon lëmbe rek aju ci ñetteelu mandat bi ki nga xamante ne rek mooy premier ministre de Amadou Ba yëkkati na ci ay kàddu rek ne li nga xamante ne waxoon nañ ko ci leer na ba tax na rek jamono ji war nañu mën a jublu ci liggéey bi rek ndax ki nga xamante ne mooy président Macky Sall moom moo ci mën a àddu ndax mbir mi moom dafa dem ba doon loo xamante ne rek li muy duppee décision personnelle la war a doon. ci parlementaire yooyu nag teewoon nañ fa en masse démb yëkkati nañ ay kàddu jëmale rek ci li nga xamante ne jëwriñ bi wax na ko aju ci mbiru croissance mbiru koom nees def ngir lépp loo xamante ne noonu la ñuy séddalee moomeelu askan wi ku ci ne mën ci gis sa bopp leneen lu aju itam ci plan Sénégal wala réforme plan Sénégal émergent ñu yokk ko doole rek bu ko defee li taxoon mu jóg ñu matal ko bu baax a baax position bi nga xamante ne nag xawoon na indi coow tuuti mooy ni ñu ko waxee léegi lu aju ci ñetteelu mandat bi mu mel ni député yi féete ci kuje gi ak waa mouvance bi bokkuñu ci xalaat soxna Naata. ñu jeexale ko ak tàggat yaram ci ndaje bi nga xamante ne daanaka ñu bëri moom la ñuy xaarandi tey mu nar a doon demi-finale bu njëkk bi nar a dox diggante Croatie ak Argentine. bu weesoo nag ñaari réew yi am na ñaari kàngam ci wàllu football ñoo xam ne ñu ngi leen di xaarandi tey moo xam Lionel Messi ak Luka Modric ñaar ñoo xamante ne yàgg nañu jongante foofee ca Espagne gannaaw seeni ndaje Real de Madrid ak Barcelone ñu ne nag seen ndaje bu njëkk mu ngi ko amaloon 2006 gannaaw ab match boo xamante ne doxoon na ci ñaari réew yi Croatie nag moo gagné woon 3-2. 2012 la ñu tasewaat bu weesoo nag foofu Espagne ñu ne nag match bu nara neex lay doon ci ñaar ñooñu nga xam ne ku ci nekk jot nga am ballon d'or soxna naat. incha allah merci beaucoup Ibou. match bi suba la Maroc. di jouer incha allah ak France waaw Maroc suba man am naa maillot Maroc suba moom laay sol. ah xadi defoo lu rafet de.
jërëjëf ma ne ko defoo lu rafet Ibou ci ñaareelu pàcc bi di nga ko yaatal incha allah Malick yow bu ci kanamee dinañ am wax maak yow. voilà Abdoulaye Cissé dina ñëw ci jàngat bi tey jile mu nar a waxtaanee lu tiis li xew fële ca Mbour ci week-end bi dinañ dalal itam professeur Aliou Sow moom mooy ministre bi ñu dénk wàllum culture ak patrimoine historique dinañ ko dalal ci kanam léegi ñu jàll ci xibaaru biti réew yi ak Fatou Kiné Dem. Fatou Kiné xibaaru biti réew yi dañuy dem fële ca Guinée ka fa jiite woon ay jamono di Moussa Dadis Camara nee na moom du jéggalu ca mbir ya fa xewoon ci atum 2009 foofu ca Conakry. ma ngoog li tax mu wax ko nag moo di ne laalewu ca dara loolee ay kàddu yu mu yëkkati la démb nag ca kanamu tribunal boobee di ko àtte moom ak ñeneen ñu tuumaal ci mbir moomee Conakry la xewe woon ci atum 2009 la woon moom nag nee na mi ngi naqarlu ñi ñàkk seen bakkan waaye baalu gi nag du lu muy mën a def procès bi nag ñu jàpp ni daal bu sottee xëy na liñ ci jublu moom mooy fexe ba xam lan moo xewoon dëgg-dëgg ci at moomee ndax moom moo joxe woon ndigal ñu amal ko wala bokk dafa mënutoon a taxaw ngir loolee bañ a am wala tey jii li muy wax dëgg la muy nag ña defoon ñaawteef boobee feneen la ñu bàyyeekoo woon waaye du kenn ku jege ci moom mbaa moom ci jëmmi boppam leneen ci xibaaru biti réew yi mu bokk rek ci ay soldats yu ñu teg loxo ca réewum Tchad direction générale des renseignements moom moo daal di nag teg loxo ñooñee soldat yooyu ñu ngay ruumandaan nag ndax dañoo naroon amal ab coup d'état ñii ne complot la lu mu ci mën a doon ñoom soldat yi ñu teg loxo ci seen jëmmi bopp ba nëga ni waxaguñu dara toll nañu ci ñeent jàpp fukk soldat yooyu bokk na ci nag benn colonel ba dibeer gii ñu weesu ñu ngi doon wëy nag di jàpp kon soldat yooyee ñoom ñëpp nag ñu ne ñu ngi bokk ci plan Sahel initiative bu ñu ko déggee ab kuréel la anti terroriste te nekk ca armée bu Tchad te ay américain doon leen tàggat. gannaaw Tchad Nigéria la ñuy wutali ndax Nigéria kat nag agence Reuters moom ma nga cay àddu ndax nee na l'armée ba daal am na faat bakkan yi mu def maanaam dafa faat ay xale loolee la ñu daal di fësal nag di rapport bu génn ni ki démb ca Nigéria rawatina ak fa féeteeg bëj gànnaaru réew ma ñu ne nag ay bis yi ñu weesu sax nag ñoom dañoo daal di sóobu woon ci ab programme muy l'armée ba te programme bi moo solo si moo doon fexe rek ba jële fa képp koo xamante ne da ngaa wan noonu lor te terroriste ya maanaam waa Boko Haram sax laay wax teg la loxo nga jëlee ca wan lor xale bu ca juddu ñu ne nag l'armée ba dañoo taxawoon rek ngir raxas ba mu set wecc xale yooyu tamit ñu bari ñu jiiñ leen di dañoo rek di lëkkaloo jamono ji ak ñooñu ñu jàpp ni seen noonu la muy waa Boko Haram dañuy jeexalee xibaaru biti réew yi ak ndaje mu yaatu mi door tey jile ci Amérique diggante États-Unis la ak Afrique lu toll ci ñeent fukk ak juróom-ñeent ci réew Afrique nag daanu bokk ci ndaje moomu bokk na ci Union africaine solo si nag moom mooy waxtaanee ci wàllu kaaraange waxtaanee ci wàllu jaww ji waaye tamit lu jëm ci wàllug wér-gi-yaram kii nag di njiitu réew ma fa toog jamono ji moo daal di nag amal boobepp ndaje gannaaw rek ndaje moo xamante ne gëjoon naa am ci atum 2014 la woon ak Barack Obama ndax kii di Donald Trump ñoom dañu jàpp rek ne ab président la bu bëggul woon lëkkaloo ak Afrique benn yoon tey nag États-Unis mu mel ni dafa taxawaat soxna naata ngir féddaliwaat digganteem ak réewi Afrique yi ci loolu sax ñi ngi wax ni lu toll ci juróom fukk ak juróomi milliards ci dollars États-Unis dina ko dugal ci Afrique. Marcel dina ko yaatal ci kanam Fatou Kiné Dem jërëjëf ci xibaaru bi ci réew yi léegi dañuy jàll pardon ci météo ñu ànd ci Komi Samb.